téléspectateur yu ITV di leen dalal jàmm seen émission kennu askan wi amaan mbégte dellusiwaat fi tey amaan mbégte tamit dalal Ndiaga Gueye moom mooy président ASUTIC di association sénégalaise des utilisateurs des technologies de l'information et de la communication monsieur Gueye maa ngi lay dalal jàmm si plateau kennu askan wi fii si ITV. maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant ci invitation bi. di nuyu seen téléspectateurs yi. di mbëbët rek lépp lu ñu fi waxtaanee mu nekk njëriñu askan wi. am na solo ñu fas yéene waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum xarala yu bees yi si jamono mbas bi daañu ñëwaat tamit ci rapportu ARTP jëm tamit ci wàllum télécommunication loolu daañu ko yaatal ci kanam alors Ndiaga dañuy ñëw ak yow si tolluwaayu coronavirus bi ban taxaw seetlu nga siy def. waaw ñun li ñu gis moo di ne gouvernement bi dafa nekk ci processus de gestion dynamique affaire mbas bi moo di ne day jël décision bu toogee ba ci yàgg évaluer jëlaat décision moo tax ñoom bi ñu jëlee décision ne dañuy lever état d'urgence gis nañ ñu bari di ko critiquer ñun nag critiquer wuñ ko dañ ne au contraire décision bu baax la parce que ba ñuy jël décision ba nguur gi li mu doon mbébét moom mooy fexe ba mbir mi du law Sénégal te boobu ñu ngi woon ci 79 cas ñu dem ñetti weer ñu gis ne kat léegi ñu ngi ci 3000 cas mooy que nag décision bañ jëloon pour bañ mbir mi law décision boobu amul njëriñ donc boo jëlee décision pour di ci ut dara nga gis ne mun la permettre nga am li nga bëgg mais da nga war a changer décision ba moo tax gouvernement ba mu jëlee décision ne day lever d'urgence bi ñu ne ñun def nañ décision bu baax décision boo xam ne day wane ne ñoom ils sont dans une dynamique de gestion pertinente après évaluation des décisions. Malheureusement nag beaucoup de gens ont vu ces décisions d'une autre manière ñun mbir mi bi mu commencé Sénégal dañu wax ne kat lii pour saafara ko ñaar la gouvernement bi war a def moom mooy jiital xarale yu bees yi beneen bi moom mooy fexe ba sénégalais yi jël xeex bi def ko seen xeex. te pour que Sénégalais yi jël xeex bi def ko seen xeex il faut ñu dérouler benn stratégie de communication bu mucc ayib boo xam ne dañuy jiital askan bi jiital aussi xarale yu bees yi te gis nañ ne léegi gouvernement ba mu lever état d'urgence bi ba tey mi ngi jël ay décisions pour jéem a jiital askan bi ci xeex bi moo tax ñu tuddee engagement communautaire. te gis nañ ne tamit ci biir communication gouvernement bi ñi ngi commencé di wax gox yi nga xam ne. mbas mi dugg na fa feebar bi dugg na fa mais foofu fi ñuy wax rek moo ne gouvernement bi mënoon na ko gën a leeral parce que gouvernement bu demee bay wax ne kat fii am na ñaari cas fii am na benn cas mi ngi bëgg a responsabiliser citoyens yi léegi nag xeex bi seen xeex la yéen a ko war a jël en charge donc gouvernement dafa war a wax ne kat gox yi ñuy lim ne mbas mi dugg na fa. nit ñi nañ gën a fagaru di gën a respecter gestes barrières yi parce que bu ñu deful ndànk rek bis bi dina gën a law ci gox yooyu. donc stratégie bi mi ngi changer de communication mais war na gën a leer ci kër. dégg-dégg pourtant ci point du jour bi nga xamante ni mooy faral am tous les jours ca ministère de la santé et de l'action sociale te ku ci mel ni docteur Mamadou Ndiaye nekk directeur de la prévention di ko def fan yi ñoom suñu paree aussi dañuy joxe ay dettal di def ay recommandations. waaw loolu ma ne stratégie bi. ba mu commencé ba tey moom mooy wax ni naka la ñu war a def pour moytu mbas mi. mais war na ci gën a boole askan bi moo de képp koo xam ne am nga baat ci dëkk bi te xam ne boo waxee askan bi déglu la. ñoom war nañ leen dem jege waxtaan ak ñoom ba xool ñooñu dañuy dugale seen loxo ci sensibilisation bi. parce que lii xeexu askan bi la parce que yeneen feebar yi fi amoon yëpp di law ay palu mais gouvernement bi da doon jiital askan bi kon boog na mu daan def démb. bay limiter propagation ay sida. ba mën a contenir paludisme bi stratégie boobu la war a jëlaat mooy jiital askan bi ci mbir moomu. moo tax ba bi ñu commencé di xeex mbas mi gouvernement bi dooleem la jiitaloon te loolu mën nañ ko comprendre. parce que feebar bu la bett bu dikkee surtout ngay jot bitim réew ay xibaar yu doy waar muy def yu doy waar ci dëkk yi nga xam ne am nañ doole yow kat boo nekkee njiitu dëkk bu amul doole da nga naa kat lii bu lawee sama dëkk man xaw ma fan laa jëm. donc mënoon nañ comprendre gouvernement bi ci départ ba mu jiital doole ji mais léegi ran na si kon ne doole ji kat du ko faj moo tax ñi ngi delluwaat ci jiital askan bi pour askan bi jël xeex bi def ko xeexam. parce que defal lii pour nga wér mais kooku kenn waru ci forcer kenn. effectivement alors sànq da nga ni ci seen ay recommandations bokkoon na ci ngeen wax nguur gi mu jiital lépp lu jëm ci xarala yu bees yi alors
feebar bi mu ngi fi dugg depuis le 2 mars tey jii ñu ngi si le 22 juillet est-ce que si seen tettal yooyu am ngeen si satisfaction. waaw xam nga nag gouvernement buy liggéey ñëpp si war a jàpp. moo di ne bi feebar bi di koy xam ne ñëpp la mën a laal ñun dañu sàkk woon opérateurs yi gën a jege si ndigalu ARTP ministère de la santé gën ko jàppale pour ñu dérouler stratégie de communication bu jaar si xarale yu bees yi. mooy ñu yónnee ay SMS di yónnee ay vidéo di yónnee ay message ñëpp ñi nga xam ne yore nañ téléphone portable. waaye xam nga opérateurs yi ñoom xaalis la ñuy wër xam nga xaalis la ñuy ut. gis nañ ne daal communication na mu waroon demeewu ko parce que fii bés bu nekk nit ki waroon na jot message si sa téléphone portable di la wax naka ngay def pour éviter xeex bi boole ko ñu bëri ñi nga xam ne mënuñu lire xarale yu bees yi si verbalement rek lañ koy utiliser. waroon nañ di jot ay audio si seen téléphone portable jaarale ko si application voice over IP bëgguma tudd tur yi. pour ñu leen di wax naka la ñuy def mais yooyu boo koy def dafa ànd ak xaalis. te gis nañ dëkk yu bëri opérateurs yi dañ jàppale gouvernement bi daan leen que ñun dañ leen di accompagner lépp lu ngeen soxla wax leen ni ko ñu def ko donc da koy yombal mbir mi mais fii communication bi waroon jaar si xarale yu bees yi ñun suñu jàngat bi ñu si am mooy des na. waaw des na moom mooy que nag opérateurs yi ni ñu waroon jàppale nguur gi jàppale bi des na. bien que def nañu ay conférence de presse kii naa joxe naa milliard kii naa joxe naa lii mais ñun askan bi ni ñuy gisee ne ñi ngi jàppale gouvernement bi mooy que même bu leen ko gouvernement bi laajulee ñoom ñuy envoyé ay SMS askan bi naa leen def leen lii di envoyé ay audio askan bi naa def leen lii. alors opérateur yooyu nga wax sax si nañu décennie yow si sa gis-gis xam nga coronavirus bi impacté na secteur yu bari daanaka secteur yëpp la impacté alors opérateurs yi jàpp nga ni ñoom période bi seen période la wala gis nañ seen bopp wala. secteur maanaam affaire bi daal. secteur économique bi gën a jëriñoo si mbir mi mooy télécommunication mooy secteur bi gën a lii moom dafa mel ni nàkk bu wàcc pour ñoom parce que fi ne nii kenn liggéeyatul. wala booy liggéey sa kër ngay liggéey. waaw nooy liggéey sa kër internet. même léegi sa conférence yi. réunion yi lépp gars ay zoom la ñuy def. te lépp connexion internet leen laaj. te ñan ñoo jaay connexion internet mooy ñoom donc fi ne nii ñoom ñu ngi si période boo xam ne mosuñu ko am ñoom bi ñëpp di toog liggéeyuñu moom si li lañ gën a liggéey bi ñëpp di jooy naa amatuñu koom-koom si la seen koom-koom gën a yokk. kon ñoom oui. donc ñoom ñoo warul gën a jàppale gouvernement bi si xeex mbas kon su ma la déggee bu baax Ndiaga Gueye yow mi jiite ASUTIC période bi ni opérateurs yi ñoom dañu waroon wàññi ngir jàppale askan bi dañu waroon wàññi lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllum internet. dégg ma dëkk yi laataa ñu ñëw si wàllum téléphone dëkk yi nga xam ne yëpp opérateurs yi dañuy mobiliser wu pour jàppale seen askan. jàppale gouvernement askan bi pour ñu ma gën a mën a xeex mbas mi dañuy yombal jot si xarale yu bees yi. mooy que dañuy yombal booy téléphoné dañuy yombal pour booy jot si internet. te loolu gisoo ko pour ñu mën a liggéey te fii moom gisuñ ko fi. waaw lu tax. waaw loolu nag ñun mënuñ si tontu lu mën a def lu dul constater. te ñoom même loolu suñ ko wàññi woon tamit yaakaar naa du leen gaañ de wala. dëgg ma ne boo gisee secteur économique boo xam ne mooy profité au maximum si lii xam ne loraange la pour ñëpp. mooy secteur télécommunication. mooy ñuy jaay téléphone mooy ñuy jaay connexion internet ñoom donc ñoo si profité actuellement si situation bi. donc ñoom fii ñu toll nii bu ñu mënta jàppale état bi man gisuma ban secteur moo mën a jàppale état bi te gis nañu jàppale boobu des na. parce que fi ne nii naka lañ mën a jàppale état bi ak askan bi benn ñuy envoyer information askan bi pour leen wax naka la ñuy respecter gestes barrières yi naka la ñuy yombalee jot si jumtukaay yi nga xam ne askan bi dana mën a toog këram di liggéey te du booloo. te loolu gis nañ ne amul Sénégal fii jot si xale yu bees yi ba tey daf fi nekk jafe-jafe donc loolu moo di ne am na encore lu bëri loo xam ne ñu ngi doon xaar si opérateur yi te gisuñu ko. alors gis nañ aussi si jamono ji ba tey tey rek jot nañ benn xibaar que ni am na benn opérateur bi nga xamante ni dafa nekk si yoon ngir xoolaat lépp lu jëm ci wàllum facturation wàllum tamit lépp nit ki mën ko woote. muy ay ilimix ak yooyu daf si indi ay coppite loolu noo ko jàngatee. xam nga société privée moom fépp fu mu nekk si àdduna bi. même logique bi rek lay am mooy benn xalaat bi dong lay jiital nu may fexe ba am xaalis bu bëri. bu ko defee nag nguur gi ak askan bi ñoom ñooy am
seeni motukaay ba loolu société privée yi bëgg ba loolu benn opérateur bëgg du mën a antu parce que opérateur bi bu dikkee ba ne day yokk ay tarifam mooy li muy jaayee jot ci internet bi da koy yokk fi nga xam ne askan bi yëpp a soxla internet xam ne dafa waroon a yomb boobaa moom jiitalul askan bi li muy jiital mooy poosam li muy jiital moom mooy xaalisam mais heureusement nguurug Sénégal depuis 2015 indi na fi jumtukaay boo xam ne ñu ngi ko tuddee service portabilité. Service portabilité mooy que képp ku nekk ci benn opérateur. di utiliser réseau ngay téléphoner ngay dem ci internet bi boo demee ba kontaanoo ci service ba mu lay jox boo demee ba kontaanoo ci mbiram yoon daf la may nga jóge ci moom dem ci beneen opérateur. te boo seetloo li tax sénégalais yi ñu bëri daaw ñu bëgg jóge ci benn opérateur dem ci beneen opérateur dañuy yaakaaroon ne bu ñuy dem dañuy perte seen numéro. donc ñoom ñu ne loolu jaralu leen ko parce que ñi ngeek opérateur bi am na fukki at am na juróomi at am na juróom-ñaari at mais service portabilité boobu boo koy utiliser booy toxu mooy ngay jóge ci bii opérateur xam ne kontaanoo ci moom pour dem ci beneen opérateur seen numéro dara du ci changer même numéro bi lay nekk. moo tax nag ñu naan sénégalais yi. bu fekkee ñoom gis nañ ne kontaan nañu ci service opérateur bii li ñu leen di wax mooy que nañu toxu nañu jóge ci bii opérateur dem ci beneen opérateur. mais coow li Ndiaga Gueye mooy mbir moom la mbirum portabilité bañ ko fi waxee ba léegi est-ce que du échec ndax ni ñu ko doon xaaree te nit ñi léegi dafa mel ne ñu bëri ci opérateur yu nekkoon foofu nañ nekk ba tey walla problème d'information la walla lan. ci sa gis-gis. dafa nekk service boo xam ne. day jox doole askan bi day fexe ba askan bi léegi ñoom ñooy décider naka la marché bi war a doxee boo gisee nag depuis 2015 ba tey Sénégalais yi jëfandikoo wuñ ko jëfandikoo bu bëri. très bien mooy campagne de communication bi waroon pour xamal askan wi lan mooy portabilité. loolu moo des. ñun wax nañ ko lu dul benn du ñaar depuis 2015 ñu ngi naay fexe leen ba askan bi xam lan mooy service de portabilité. naka lañ koy jëfandikoo. won leen ne amul benn inconvénient comme ça sénégalais boo xam ne kontaanoo ci bii opérateur nga taxu dem ci beneen opérateur mais communication boobu moo des ñu bëri xamuñu ko ñu bëri xamuñu lan mooy portabilité te aujourd'hui li xew ñu koy wax ci ngoon ba tey ñu naa benn opérateur dafa yokk ay tarifam. kooku sénégalais buñ ci sax boole coow nañu jël dem ci beneen opérateur jàmm ne ñooy. nit ki boo nekkee fenn nga dem luy ci benn kër kontaanoo fa gisoo fa lu la neex da ngay toxu dem feneen wax ji loolu rek la ñaxtu beek kii daf ñu def nii kii war ñu def nii yooyu bu mu leen ci fekk parce que opérateur bi lu mu jubli ci loolu mooy yokk xaalisam mais bu gisee ne mi ngi perte ay clientam bu gisee ne ci une semaine bi mu yokkee ay tarifam 1000 Sénégalais quitté nañ ko 2000 Sénégalais dem ci ay naataangoom dina dellu ci la mu defoon. léegi Sénégalais am na doole. pour décider mooy di réguler naka la marché télécommunication di doxee. am na solo moo tax nag ñuy wax autorités yi surtout ARTP xam ne moom mooy kilifa secteur télécommunication bi mu gën a communiquer ak sénégalais yi ci lan mooy portabilité pour wax ne loolu du la sonal njëriñ dong moo ci am. te day tax ba opérateurs yi respecter sénégalais yi parce que daf la leer na yow kat bu fekkee li ngay def dara baaxu ci. dina la fi ñukk dem sa morom. alors gis nañ ci rapport ARTP bi génn fan yi rek ñu jàng ci que ni téléphone portable yi lu toll ci 467 milliards la dugal soo jëlee fixe 294 milliards loolu yow soo doon def lecture ban lecture nga ciy def. li opérateur téléphone portable 467 milliards laataa may ñëw ci taxawaayu télécom. loolu ci gafaka kat la dugg. ban njëriñ la amal askan bi loolu. kon yow askan bi gis ci boppam. xam nga askan bi lan la soxla njëg gi wàññeeku na. qualité bi yokk na accessibilité bi yokk na mooy foo dem ci Sénégal di nga ci jot. askan bi loolu la soxla fexe ba secteur communication nekk jumtukaay pour liggéey donc askan bi li mu soxla mooy njëg gu wàññeeku mooy qualité bu yokk mooy accessibilité mais loolu lañ soxla. te ñett yooyu amu fi. li nga ma wax ni yëpp milliards yi yëpp ci gafaka kan la dugg. boo nee woon par exemple besu tarif de communication bi 400 milliards ma ne loolu de lu baax la parce que dugg na ci gafaka askan bi donc lañ doon dépenser ci téléphone ak internet wàññeeku na bu baax donc dafa yokk pouvoir d'achat sénégalais yi
mais li opérateurs yi di gagné ñun ban njëriñ la ñu am. mais ak chiffres yii nii ma la wax léegi muy téléphone portable 467 milliards fixe 294 milliards kon chiffres yi yëpp suñ ko jàngatee dafa jot Sénégal ñu wàññi tarifu téléphone ak internet. non ñun jàngat bi ñu am boo gisee politique de développement boo gis ci àdduna bi ak ci secteur bu mënti nekk mooy yombal askan bi seen condition dund mooy faciliter la vie aux citoyens. politique boo mënti gis nag donc quel que soit milliards yi généré secteur bi di généré mooy secteur bi di génnee te askan bi gis ci boppam mais la ñu liggéey foofu amul njëriñ bu fekkee tey ëllëg ñuy ak chiffres yi nga ma wax ëllëg ñuy wax baisse de tarif ñi ngi ñaxtu tey ci ngoon yëpp naa am na benn opérateur bu yokk ay tarifam boole ko qualité bi des na lu bëri boole ko gox yu bëri boo demee doo am connexion internet c'est-à-dire que milliards yi yëpp amul njëriñ askan bi donc politique bi lan la jëriñ pour enrichir opérateurs yi Sénégal yi gën di dellu ginnaaw donc ñun fi ñuy xaaree ARTP mooy mu wax ñu ne boo xoolee ci fukki at yi tarif internet wàññeeku na de temps tarif téléphone wàññeeku na de temps qualité bi yokk nañ ba fii am na gox yu bëri yoo xam ne amuñu woon téléphone ak internet léegi am nañu ko ñun foofu la ñuy xaaree autorités yi. mais li ñuy wax ni ñaata la opérateurs yi di am du loolu moo xam ne moo tax. affaire bi jëm kanam du ñàkk daañu ñëwaat ci yeneen pàcc ci kanam tuuti waaye dañuy taxaw tuuti ci wàllum code des communications électroniques ñu voté ko ci assemblée nationale weeru décembre atum 2018 boobu ba léegi dafa mel na mbir mi furaas. waaw application bi des na de. waaw application bi des na. parce que code boobu am na ponk yu bëri yu baax. am na ponk yu bëri yoo mais am na aussi ay ponk yi nga xamante ni surtout article su ma jumla 25 wala 27. buy wax am na si ay article boo xamante ni vraiment loolu dafa dafa leen bàyyiwul xel si lu bëri. 26 la 26 article 26 ngeen ni lii dañ ko war a indi ay. coppite waaw très bien article 26. waaw article 26 boobu vraiment nguur gi. voté la loi boobu. mais ñi ngi rafetlu ne nguur gi appliqué wu ko ba tey. loolu moom vraiment dañ koy rafetlu article bi am na mais ba tey appliqué wuñ ko. parce que gisuñu benn opérateur boo xam ne taxaw na fii naa Sénégalais duñu xool lii duñu gis lii duñu def lii amul benn opérateur bu ko def. ñaareel ba gisuñu aussi benn yoon ARTP jox ndigal opérateurs yi ne bloqué leen bii site bu bii site dox bu bii site donc ñun lañ doon tiiti yëpp. mi ngi ci loi bi ba tey mais heureusement appliqué wuñ ko ba tey donc foofu daal vraiment ñi ngi ci gërëm nguur gi parce que loi bi article 26 boobu doy na waar bés bu ñu ko appliqué lu métti la nar a nekk mais comme gis nañu depuis 2018 ba tey kon appliqué wuñ ko dañuy ñaax nguur gi ñu continuer ci loolu bañ ko appliqué. parce que bu ñu ko defee. lu baax ci opérateurs yi la mais du lu baax ci askan bi. alors d'une manière générale loi bi ci sa gis-gis lan moo indi retard bi ba. appliqué wul yeneen point yi nga xamante ni moo ci nekk. waaw loolu ARTP moo ci mën a tontu mais ñun suñu jàngat li ñu gis moo di ne. am na ponk yoo xam ne appliqué wuñ ko baax na ci askan bi mooy comme article 26 mais am na ponk yoo xam ne appliqué wuñ ko baaxul ci askan bi mooy comme article 25. article 25 dafay wax ne. voilà sànq boobu laa doon. article 25 day wax ne. très bien waruñ indi xaajale képp kuy jaay internet ci Sénégal. waroo indi xàjjale waroo indi discrimination waroo favoriser kenn par rapport à d'autres. loolu la article 25 bi wax mais gis nañu ne am na opérateur yoo xam ne dañuy jël ay plateformes di leen favoriser bàyyi yeneen yi parce que dëkk bu ndóol boo xam ne comme Sénégal nit ñi am nañ jafe-jafe pour jot ci accès internet bi boo dikkee ne kat plateforme bi bu dee jaar ci sama réseau. kenn du fay wala li ngay fay du bëri loolu mooy na Sénégalais yi ñëw leen yëpp utiliser. plateforme bi te loolu bu ko bàyyee mu law loolu moo di ne Sénégalais bu jóg ne man aussi damay defar sama plateforme pour liggéey pour mën a am koom-koom kenn du utiliser sa plateforme parce que nag nit ñi dañuy fay pour jot si Sénégalais dañuy dem si plateforme bi nga xam ne kenn du fay dara. rax si dolli bu ñu bàyyee loolu mu law. li muy indi mooy que ëllëg plateforme boobu mun a toog naa wéy yow li nga wax ci plateforme bi jaarul yoon donc dootoo fi waxati muy day réduire liberté d'expression day réduire liberté d'expression sénégalais beneen bi moo di ne boo jëlee benn plateforme favoriser ko daa ne kii buy jaar sama réseau kenn du fay loolu yaa ngi koy
def ci position privilégiée boo xam ne moom da koy utiliser pour mën a gën a am koom-koom ci Sénégalais yi parce que day jël seen données personnelles di ko jëfandikoo. te dafa nekk loo xam ne baaxul ci ëllëgu Sénégal donc code bi am na article yoo xam ne appliqué wuñ ko baax na ci askanu Sénégal mooy comme article 26. mais article 25 appliqué wuñ ko te kooku baaxul ci askanu Sénégal. am na solo ma fàttali suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy dalal tey Ndiaga Gueye moom mooy président bu ASUTIC di association sénégalaise des utilisateurs des TIC technologies de l'information et de la communication ma ngeen participer ci émission bi su leen wootee ci 88 628 32 32 am na suñu téléspectateur bu njëkk bu nekk ci ligne bi allo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam soxna Safiatou. ça va Cissé ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar Safiatou la. alhamdulilah gëñal la bien. waaw ñu ngi sant alhamdulilah ñu ngi si jàmm bu baax. temps yi dégguñ la ba jàmm la. waa jàmm la dama amoon ay déplacement yu ma defoon rek loolu tax. donc même bu ñu suivre télé bi directement aussi après ñu koy suivre si net bi. sachez que ñu ngi leen di suivre bu baax macha allah. jërëjëf alhamdulilah merci beaucoup. en fait sinon ñu ngi nuyu sa invité bi monsieur Guèye. li mu fi wax léegi vraiment macha allah am na solo. maintenant nag man ci affaire mbas mi moom man dama mere opérateur de téléphonie yi Cissé. parce que da ngay xool oui dama leen a mere. parce que waxuma la seen participation man dama ne sax participer wuñ parce que boo xoolee li ñu réaliser en termes de chiffre d'affaires ci période mbas mi musuñ koo réaliser en dehors de loolu sax da nga doon gis ne seen chiffre d'affaires dafay énorme waxuma la ak période bi nga xam ne nii mbas bi ñëw na ñu wax nit ñi nañu toog seen kër ñu war a woote téléphone pour xool seen njaboot yi fu ñu toll wala seen parents yi fu ñu toll chaque jour ñuy woote ba pare internet bi tout le temps tamit ngay connecté wu pour mën a am juste des informations par rapport à ce qui se passe dans le monde mënuñoo fexe ba réduire seen tarif yi ce qui veut dire que ni nit ñoom ci boppam en fait li monsieur Guèye wax rek li ñuy réaliser yëpp seen gafaka lay nekk ce qui veut dire que ne ñun au Sénégal ñoom opérateurs yi liñ fi nekk ñun amaluñu benn njëriñ en dehors peut-être impôt bi ñuy fay à part loolu amul lenn loo xam ne ni ñu ngi ñu koy yokkal ci suñu disons ci suñu koom-koom lax ci dolli biñ ne fii nii Sénégal association de consommateurs yi kaas mais pourquoi ñoom waxuñ ci ñun tout au début de la maladie danañ doon jot des messages de sensibilisation mais léegi kenn jotatu ko au nom de quoi dañoo war a participer parce que dañ fee nekk di jël suñu xaalis bi donc y a le minimum boo xam ne nii war nañ koo fournir donc association de consommateurs yi foofu tamit bi ñuy kaas ci demander waroon nañ koo mën a demander teg ci bu ñu waxee ne en fait ñoom am na koo xam ne ni mu ngi yokk tarifam c'est très simple les Sénégalais n'ont qu'à boycotter cet opérateur de téléphonie wax ji jeex parce que instant bi nii puisque am nañ fi ñu fi nekk ba feneen amee ba léegi kenn sonnatul maintenant nag lenn dafa am tamit par rapport à ces opérateurs mooy ne opérateurs yooyu am na lenn loo xam ne nii war nañ ko def par rapport à accessibilité internet bi par rapport au transfert d'argent da ngay gis ne meilleur leader bi ci nekk sax day koñe yeneen yi en termes de réseau comme période bi nii da ngay gis ne boo bëggee utiliser beneen réseau doo dem tant que utiliser woo ko moom donc il y a beaucoup de problèmes yoo xam ne nii am na ci opérateur de téléphonie yi état bi ARTP war na cee taxaw xar ci seen tànk tuggoy yenn injustice yëpp ñu dindi ko parce que teguñ ko fenn te am na loo xam ne nii tamit war nañ koo wax ci opérateurs yi mooy ne bu fekkoon ne am na sénégalais boo xam ne ni am na benn période ñu ne am na sénégalais bu bëggoon a jënd benn kiiwu télécommunication mais sénégalais yi ñu ci bëri dañoo demoon jënd puce boobu noonu ci saa si état bi pomit foofu jàppale wu ci bu fekkoon ne un Sénégal am na fi nit ñi danañ xam nu ñuy doxalee mais ñëpp ñu jël ko jox ko étranger tant que yaa ngi koy jox étranger yi mooy ne duñu dem ndax dañuy gën a sonal. jërëjëf maa ngi jéggalu ci cadre bi. di la gërëm baax di la sant Safiatou ñoo ko déggoon na intervention bi. loolu dafa war a ne Sénégalais yi kontaan nañu ci opérateurs yi. kontaan nañu tamit que si ni secteur bi doxee. moo di ne jot si xarale yu bees yi. jafe na moment bi nga xam ne Sénégalais yi dañuy soxla ku leen jàppale ku leen dimbali jàppale gouvernement du Sénégal pour ñu gën a mën a xeex mbas mi Sénégalais yi sentiru opérateurs yi ñi ngi fi. rax si dolli tey lan la ñuy wax ñu naan ñi ngi yokk seen i tarif loolu mooy wane ne loolu mooy mais nag wax jëpp mooy que boycotter du solution. solution moom ngay utiliser service portabilité toxu. ok am na solo allo. asalaamaaleykum. allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. madame comment dirais-je Safiatou wax na lépp ba pare. dama ciy doole ne ko.
madame Tall na nga def. ça va très bien merci. gëj na la dégg. maa ngi sant yàlla bu baax. bismillah. ma ne. oui. en 2020. oui. ñu ne Sénégal un pays émergent entre guillemets ñu ne ay comment dirais-je ay téléphone secteur stratégique bu den télécommunication ay étranger yor ko loolu mooy loo xam ne c'est extrêmement grave mi ngi mel ni maak yow tey jii bu ñu demoon France toog fa ubbi fi ñaar société de téléphonie ñu ne maak yow ñoo yor lépp loo xamante ne moo di téléphone ca France xam nga lu neexul dégg mais loolu am Sénégal te xool ba pare ñu Sénégal la ñu nangu ko Orange il faut citer les noms nommément Orange dafa bloqué léegi sax réseau Wari boo fa bëggee def transfert dañ la naan kooku amoo réseau vous comprenez Orange war a xëy am fit bu dey na dans un pays mu ne xëy suba wàññi naa te wàññi bi kat da koy dégg na dina ko jëlaat ci suuf mu xëy suba taxawaat ba mu neex ko daan ne xoolal yokkaat naa mais c'est scandale mais li dafa passé scandale gis nga fi mu ne nii problème bi nga xamante ne moom la président Astic bi wax nii du solution portabilité bi du solution xam nga tax parce que man mënu ma am sama benn numéro ñu xam ko ba pare demain bu ñu changé index ba wala index de tout ça mais ça change mais si sa gis-gis madame Tall la mooy solution bi léegi xam nga wala oui l'État du Sénégal doit imposer des tarifs parce que li ñu leen may déjà dafa ëpp ñu war a ñëw toog nag di def ay tarification bu leen neex ay centaines de milliers waaye ñu koy envoyé et puis directement bu ñu defee bénéfice fii def ko au trésor français mais vous vous imaginez ñun daal maanaam et puis période bi ñu ko def nii mais lii Macky Sall la ñuy yàqal Macky Sall nañu contre ñi fa xamu tax parce que guddi yi nga xamante ne Sénégalais yaa ngi sonn ba bëgg a dee entrepreneur yi entreprise yaa ngi tëj yow nga xamante ak internet ni mu crucial en ce moment yow nga dem di yokk ay tarif et puis di def lu leen neex sans respecté wuñu clients yi d'abord parce que mënoo jëkk ci wàññi xëy suba yokkaat c'est inadmissible nga xëy suba nag yore léegi ñu am ñaar tubaab Free ak Orange daal ñett Sénégal lëmbee ko yore lépp ñu téléphoné suñu xaalis suñu xëyee da leen ko versé gis nga dëkk dafa am ay secteur stratégique yoo xamante ne étranger waru ko yor c'est pas normal nga may ma waxaale ci ñaari problème ñu daw mooy télévision yi defe naa ne actuellement CNRA war na ci jóg c'est pas normal ñu bàyyi ay télévision jël ay xaalis di ko def ay loterie sénégalais yi ñu mel ni comme ay miséreux di ñaanal di saraxu ay Sénégal may ma dépense may ma xam sama ci ñoo gis nga li dëkk bi dañ ko war a réguler yooyu noonu c'est trop dañu xamante dëgg parce que nit ki da nga war a jàng sa doom loo xamante ne moo normal nga xëy sa papa sa yaay toog naan jox ma téléphone ma woote pour ñaan dépense wala ma ñaan xar wala ma ñaan mais attendez gis nga dëkk bi dañ ko war a régler waat indi waat les valeurs gis nga dama gis ci 27 Ecritel bi ñu bind comment l'imam là de Pire dañu ko invité imam boobu dafa mérité émission parce que kooku day wax teg diine teg ay dëgg teg ay yu wóor kooku di warul nekk invité il doit avoir une émission à part entière nga waxal ma ko ma war a ibakan dégg nga ni ko imam bu Pire boobu kooku nag dafay mérité am émission vraiment merci beaucoup allez au revoir merci jërëjëf madame Tall waaw li yëpp day wane rek meru Sénégal yi seen ñàkk kontaan ci secteur bi mais ñàkk satisfaction nañ ko transformer en action mooy waxaat ne encore portabilité boo koy utiliser sa numéro dara du ci changer bu nekkee 77 78 nangam même numéro boobu ngay amaat ci beneen réseau ba ngay dem. non mais xam nga problème mu Sénégalais yu bëri mooy comme ni ko madame Tall waxee xam nga ñu bëri suñu la xamee ci benn numéro soo ko changé. mais foofu laay wax numéro bi du changé. waaw mooy kii bi mooy changé n'est-ce pas. dara du changé. 77 da ngay def. 77 ba tey dara du ci changé. mais dara du ci changé. mooy lu ñu doon wax sànq c'est-à-dire manque d'information et de communication. moo tax ba Sénégalais yu bëri comprendre duñ ko noonu. sa numéro bi dara du ci changé bu fekkee 77 10 10 10 la boo demee ci beneen opérateur 77 10 10 10 lay nekk dara du ci changé. donc dafa nekk service boo xam ne day jox doole utilisateurs yi. allo. bismillah Alaaji Malick salaamaaleykum wa rahmatulah. allo. Alaaji Malick salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam mbokk Kaolack bismillah Cheikh. Marhaban Cissé di nuyu sa invité bi di la ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp. alhamdulilah di la delloo ziar. barakallah dinaa ñëw ci sa invité bi mais nga may ma rek 30 secondes parce que ndaw si mujj oot dafa laal sama benn góomu xol boo xam ne. mooy fi mu daanelee. wallahi chaque jour que jëfee dama koy waxtaani Alaaji Malick. waaw. gis nga télévision. mos naa la wax benn bés ne la man damay xëy liggéey nga xëy liggéey. am na yar boo xam ne man maa koy def ci suma doom mais am na yar boo xam ne suma doom daf koy jël su ma xëyee dem avant may dugg ci kër gi fekk mu jël ko ci télévision bi.
dafa rafetul ci réew moo xam ne dañuy bàkkoo ne ñun ay l'islam moo ñu intéressé dañoo am ci ay këru diine yu ñu jokk soit ñu nekk chrétien soit ñu nekk leneen ñuy xëy suba ba ngoon di teg ay émission yoo xam ne carte suba ba ngoon guddi bëccëg boole ci yàlla na ma yàlla jéggal am ñoo xam ne xaalis dafay tax sax léegi-léegi ñu jaay seen ngor mais nag dëkk bi ba léegi moo ngi am ay gor ak lu muy métti métti ba léegi moo ngi am ay nit ñu diñ ñoo xam ne lu mu métti métti ñu ngi sàmm seen image ak seen personnalité Sénéra maa ngi fàttali ko Sidy Lamine Niass rahimahullah rahmatan wasi'a moom mboolem jullit bu tëdd mus na teg benn émission ci benn mas na dawal benn émission ci télévision ci benn reportage bu ñu defoon ci côté Thiès du ma dellu ci émission bi sénégalais yi may déglu xañ na yow mii da nga fàttaliku ci ban thème la woon Sénéra daf ko sanctionné barki démb seen TV Sénéra daf ko sanctionné parce que da doon publicité xeesal mais booy sanctionné kii publicité xeesal mais xeesal xeexal kii dafa xeesal bi te installé ci biir réew mi bay ca bayukaay ba nañu yar xale yi ci ngor Baye Niass radiallahu anhu daf doon wax ni yàlla ci alquran dafa indi ñaari version mu ne ñaari version yooyu benn bi mooy wa ma jaalnaahum jasadan la yakuluna taam wa ma kaanu xaalidin li may wax ni alquran la gis nga ku mënul ñàkk a lekk mënoo ñàkk a naan Malick dafay def ni nga def ni sëriñ bii def mooy nga dem daani sa doole ku mu wóor ne li fi jëlee Cheikh Sadbou Fall mii nekkoon ambassade Sénégal ci Italie démb wóor na ren du la fi bàyyi na nga jaamu yàlla bu kenn nax sa bopp ñun duñu ay dof ay nit njaay lañ te dañoo nekk ay major nekk ay responsable kon nañ assumer suñu responsabilité góor dafay liggéey jullit tey jaamu yàlla waaw léegi ci wàllum xarala yu bees yi nag noo ko ci wàllu xarala yu bees yi ci jamono man yàgg naa wax ne man comme li ma lay wax toujours gis na soo demee ci biti par exemple tey expresso bi yoo expresso du fay benn dërëm orange bi yoo orange du fay benn dërëm Tigo buy oo Tigo du fay benn dërëm mais pourquoi Sénégal warul am loolu parce que sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy clients yi démb dama laa wax ne borom bitig bi pour bitigam bi continuer di exister il faut clients yi am satisfaction su clients yi amul satisfaction nañu def ni sëriñ bi def ñun mënuñu nekk ci réew moo xam ne ay ndóol lañ ay baadoor lañ ñu baal ma ci wax bi may bëgg a wax ay naar di ñëw wala ay tubaab di jël suñu koom di ñu toroxal di ko yóbbu man yàgg na naanatuma kirène Casamance laay naan xam nga lu tax parce que ay doomu Sénégal ñoo doon liggéey ay kirène ñu teg leen lu ñu attanul def ci ñoom ay jëfin yoo xam ne jëfin ñaaw la ñooñu dem mer booloo nekk benn bu ñu doonee ay sénégalais di liggéey ci réew mi kon na leen doomi réew mi ba pare ñi nga xam ne mooy entreprise boobu moom nga baal ma bëgg ma très rapidement rek Cheikh mais yu ñaaw yi ñuy def ñu jàpp suñu koom-koom di ko suuxal fayuñu li ñu war a fay boo ko defoon ci réewu tubaab bi ñu jàpp la tëj la daaneel sa entreprise Cristiano Ronaldo mii nga xam ne il est multimilliardaire ñëpp xam ko ci àddina bi dafa jënd benn jaate di ko dawal ci biir ndox mi mais fisc Espagne dañoo dawal seen bateau yi ba taxaw ci digg géeju Espagne yi ubbiloo ko bateau bi vérifier lépp loo xam ne ni war nañ ko vérifier ay journalistes yi di jóg di ko kaas ñu ne bu wàccoo yoon ñu bàyyi ko su wàccoo ak yoon ñu teg ko ci yoon léew mi nañu ko liggéey te bàyyi tappale yi wasalaam jërëjëf ñoo ko déggandoo waaw témoignage yëpp ñëw niroo nekk benn mooy que sénégalais yi sont pas satisfaits mais li may wax encore nit ki boo kontaanul da ngay def jëf ju ko wone bul yem rek ci wax ji nguurug Sénégal gëm naa ne mi ngi def li nga xam ne mi ngi ko war pour que sénégalais yi mën a gis seen bopp ci secteur communication pour jox la benn firnde mois de novembre bi passé jumtukaay bi nga xam ne mooy matière première télécommunication moom la opérateur yi di soxla pour liggéey dafa wàññi tarif des fréquences nguurug Sénégal da ko wàññi parce que opérateurs yi yëpp dañ doon ñaxtu naa mbir mi dafa cher li mu cher moo tax tarif yi mënta yokk surtout kii ñuy jiiñ ne dafa yokk ay tarifam amul fu mu taxawul daan ne tarif communication ak internet bu chéré Sénégal nguur gi la parce que tarif yi bi ñu jaayee fréquences yi dafa cher décembre bi passé lu nguurug Sénégal wàññi tarif yi donc moom heure bii leneen na ko waroon lu dul yokk ay tarif ok allo. oui. allo. allo. waaw. allo. bisimilah Diori. bisimilah kilifa gi fa nga ñu woowee. waaye wootee Kolla. bisimilah. seen émission bi maa ngi koy seetaan mais am na solo trop. jërëjëf.
waaye wax dëgg yàlla li ngeen di waxtaanee nii franchement li ma si jàngat mooy. baal ñu nga yëkkati kàddu gi. ma ne li ngeen di waxtaanee nii li ma si jàngate mooy. Sénégal problème yi jikko yi la quoi jikko yi daal ñoo am problème. franchement fi mu nekk nii lu nekk danga ko fi dégg di ko fi gis lu daawul fi am. yar bi xam naa ni war nañ si delluwaat ci li ñu xam ne si ni moom lañ passé woon. ñu mag ñi bàyyeeloon daal wax dëgg yàlla war nañ ko wëriwaat. jërëjëf. ndax fi mu ne ni problème am na daal. jërëjëf maa ngi leen di sant nag te di leen gërëm jërë ngeen jëf. jërëjëf kilifa gi. alors damay ñëw si beneen aspect mooy anam yu ñu war a jëfandikoo xarala yu bees yi gis nga aussi des fois yenn dérapage yu suy faral am wala tamit nit ñi ñu xëcc ay photo wala ay vidéo di ko posté si internet wala di filmer nit di ko dugal loolu tamit est-ce que nekkul ba loolu moo tax yow ku si mel ni yow sawaroo tamit si WhatsApp. waaw xam nga li ma doon wax léegi rek mooy yoon daf fi am Sénégal. oui. pour aar Sénégalais yi. bu ñuy jëfandikoo xarala yu bees yi. waaye comme ni ma ko waxee mooy des fois application yoon bi moom mooy des. yoon dafa tere nga jël photo jàmbur dugal ko ci xarala yu bees yi te joxu la ndigal. loolu dañ la war a jàpp tëj la juróomi at amaan la fukki million yoon da koy tere. donc ñooñu di jël ay photo jàmbur di enregistrer ay nit di vidéo ay nit di leen yóbbu ci réseaux sociaux yu ñooñu dañ leen a war a jàpp amande leen tëj leen ci kaso loolu la code pénal bu bees bi wax ji kay mooy loolu du ñu appliquer loi bi loolu bu ñu ko doon appliquer ba Sénégalais yi xam ne képp ku jël photo jàmbur dugal ko ci internet bi te amoo ndigalu ka nga photo mais ci kaso bi nga war a dem. juróomi at ak fukki million amende am na sax yeneen ponk yu gën a garaaw ci code pénal 2016 bi. dañ ne toute tentative d'accès à un système informatique téléphone portable yi nga gis comme ordinateur bu ndaw la léegi nga jël téléphone jàmbur di ko jéem a manipuler pour dem a dugg ci biir sax mun nañ la jàpp tëj la ci kaso bi juróomi at loolu du ñu appliquer loi bi yoon dafa tere nga nekk ci mbedd mi di photo nit ñi te amoo seen ndogal toute collecte déloyale de données personnelles. dañ la war a tëj juróomi at aman la juróom-ñaari million fukki million donc yoon bi mi ngi fii pour aar Sénégalais yi si ni ñuy jëfandikoo xarala yu bees wax ji mooy kay lu tax yoon bi duñ ko appliquer. parce que bu ñu ko doon appliquer di joxe exemple. ñu xam ne kat lii waroo ko def nit ñi nañ ko arrêté. léegi xam nga dañuy ñëw si beneen aspect mooy wàllum xarala yu bees yi ba tey WhatsApp xam nga jamono day dox nit ñi dañuy ànd ak moom yow bokk nga si ñi nga xamante ni sawaroo si lu tax. waaw parce que. xam nga wolof danaa. kon amoo numéro WhatsApp. d'abord xam nga am naa ko. am naa ko mais su ma la waxoon ne sama numéro la munoo ko xam parce que sama photo sax nekku fa. parce que dañ toll ci jamono joo xam ne nit ki buy jëfandikoo xarale yu bees yi dafa war a moytu di xalaataat bu baax la muy wax ci xarale yu bees yi ak la muy def ci xarale yu bees yi. ndaxte loo fa def rek da lay topp sa giirub dund te li gën a garaaw mooy. loo fa def duñ ko denc Sénégal bitim réew lañ koy denc mooy say données personnelles te dafa nekk loo xam ne da ngay jox waa bitim réew ay jumtukaay pour ñoom ñu mën a contrôler population Sénégal donc mu nekk loo xam ñu dañ si war a dem ndànk te def si attention mu ñu koy jëfandikoo. mais pourtant am na ñoo xamante ni dañ si nekk pour lépp jëm ci wàllum professionnel si liggéey. xarale yu bees yooyu sax. waaw. waroo en fait dafa am xarala yu bees yoo xam ne commercial la moo dañ koy jaay. comme bi nga tudd léegi am na si yoo xam ne kenn du ko jaay open source la mooy que ku mu neex nga jëfandikoo ko yooyu en général bëriwul danger yi ëpp danger yi nga xam ne ñoo gën a doy waar mooy yi nga xam ne dañ koy jaay. moo tax bu ñuy utiliser dañuy wax tout le temps da ngeen di utiliser yi nga xam ne du ñu collecter say données personnelles. boo xam ne ba ëllëg dina la mën a gaañ. xoolal par exemple yaa ngi fi tudd léegi ne ñëpp ñi ngi liggéey seen kii di utiliser Zoom application commerciale la. pourtant am na application open source comme Jitsi même chose la que Zoom te doo fay dara d'ailleurs Zoom Jitsi sax boo ko utiliser doo enregistré wu alors que yéen da ngay enregistré ñoom ñu xam yow yaay kan donc boo nekkee ci xarala yu bees yi li nga war a gën a
éviter mooy nga fexe ñu bañ la identifier ak localiser la monde bi ñu nekk léegi dafa nekk monde boo xam ne ñi ngi jëm ndànk-ndànk vers li ñuy wax la cybercolonisation de l'Afrique. xam nga Afrique ñu ko coloniser woon parce que amul woon le canon à poudre. ñu jaay ko doole. bi yoon nag ñun ñooy prêter le flanc ñun ñooy joxe suñu bopp arme yoo xam ne ëllëg mën nañ ko utiliser pour dominer ñu moo tax dañ nekk ci monde boo xam ne dañu war a tàggat askan bi ci li ñuy jëfandikoo xarale yu bees yi lu am solo ngi noonu boo xoolee askan bi seen àq ak yelleef yi ñu am ci xarale yu bees ñu bari xamuñu ko. laajteel ban sénégalais moo mës a bind benn opérateur daan ne ko données personnelles yi nga am ci man jox ma ko ma xool mooy lan. données personnelles mooy bépp xibaar boo xam ne dina tax nit ki mën la xam yow yaay kan te wolof nee na xam nga ku ma jaaxal ku ma xamul nit ki mën la xasee ba xamunoo ma jaaxal donc données personnelles dekk lu am solo te sénégalais dañu am droit opérateur bu nekk données personnelles yi mu am ci yow am nga droit bind ko ne ko wan ma données personnelles bi te dañ la war a tontu jox la ko. buñ la ko joxee bu la neexulee nga ne leen supprimer leen ko ñu supprimer ko bu la neexee aussi ngay leen mayetuma leen joxatuma leen consentement ngeen di collecter samay données personnelles donc dañu war a tàggat askan pour ñu xam ñoom àq ak yelle fi ñu am si bu ñu jëfandikoo xarale yu bees yi. fi ne foo mënti nekk képp ku jël say données personnelles mu leen ñu ngi koy jëfandikoo neexu la bu la neexee nga porter leen plainte nga dem ci commission protection des données personnelles. CDP waaw donc tàggat askan bi mooy comme par exemple bi ñuy wax rek ci portabilité mooy tàggat askan bi ci leen xamal lan la ñu war a doxalee. ci bu ñuy jëfandikoo ci xarale yu bees yi. yaa ngi doon wax léegi naa wax ju ñaaw ju bari na ci internet bi jëf ju ñaaw ju gis nañ ko ñu bari ci internet bi mais foofu li ma bëgg a wax rek mooy gis nga àdduna xarale yu bees yi. mook àdduna bii ñu nekk nii moo yem la xew Fongolembi bi bu ko presse bi waxul kenn du ko xam donc lu bari lu ñaaw liy xew ci biir internet bi ak réseaux sociaux yi bu ko presse bi waxul kenn du ko xam donc wax ju ñaaw ji nekk ci internet bi bu atteindre l'espace public national mooy que bu demee ba askan bi yëpp ngàbb ko di ci wax di ci ëpp presse bi parce que presse bi pour des questions d'audimat ñooy dem ci net bi gis ay faits divers di ko relayer di ko populariser. mais nag foofu dañ fay taxaw tuuti Ndiaga mais xam nga léegi nit ki mën na amee portable am sax joxe xibaar. xam nga te sax. fa laa jëm àgg ci këru taskatu gaay xibaar. fa laa jëm. est-ce que comprendre baal ma tontu c'est-à-dire dara mën na am mu nekk ci réseaux sociaux yi. baal ma tamit soo koy ñëw ci presse bi tamit. waaw fa la man la yow aussi soo bëggee lépp. nga xëpp responsabilité bi aussi presse bi loolu du ma d'accord ak yow. waaw li nga xalaat internet ak réseaux sociaux yi du doxee noonu. waaw li nga wax nii. waaw mais dama la bëgg wax ñi la maanaam léegi nit ñi mën nañ téye seen portable aussi di si joxe ay informations. mais quel est l'impact de cette information. moo tax man la soo bëggee lépp nga. bàyyi ma tontu jox responsabilité presse bi aussi day xaw a doy. presse bi la xam nga lu tax internet ak réseaux sociaux c'est des milliards d'informations par jour. pour nga fës fa. lu jafe-jafe la moo tax boo gisee les géants du net. seen modèle économique lan la mooy dugal nga xibaar information ci internet ak réseaux sociaux yi bëgg nga gis nit ñi gis ko fay ma won ko nit ñi boo ma fayulee kenn du ko gis Google lu tax mu juddu parce que gis information ci net bi dafa jafe moo tax ñu créer moteur de recherche pour ba bëggee gis information. ak ay mots-clés. mi ngi noonu nag un citoyen lambda anonyme. bu publier information ci net bi ak réseaux sociaux yi quelle est la probabilité pour que cette information atteigne l'espace public mais elle est pratiquement nulle un citoyen lambda bu publier benn information sur le net et les réseaux sociaux à part moom ak ñi nga xam ne ay xaritam la ay mbokkam mu woole ne leen am na lu ma publier kenn du ko gis pour te donner un exemple créer un site web nga xool ñaata vues nga am par mois doo am sax 10 donc li xew ci internet bi ak réseaux sociaux yi bu ci presse bi waxulee kenn du ko yëg. Ndiaga maa lay gërëm bu baax di la sant. maa lay gërëm di la sant kàddu mujj directement. waaw maa lay gërëm di la sant ne lii am na solo trop pour ñu waxtaan ak askan bi. di leen gën a ñaax ci naka la ñuy utiliser xarale yu bees yi. di leen gën di xamal ne nag am na yoon yu nekk Sénégal yuy aar askan bi. benn bi ma mujjee ko ma bàyyi ma may ko ma wax ko. en 30 secondes. moo di ne police ak gendarmerie ni ñu nekkee dans la vie réelle ñëpp di leen gis ñu xam ne ñu ngi fi pour aar askan bi il est bon aussi.
seeni présence ñu koy fësal ci internet ak réseaux sociaux yi boo demee ne yeneen dëkk yi da ngay gis police ak gendarmerie am site am compte Facebook am compte Twitter di def ay publication def ay pour xamal askan ñi ngi ci net bi. mais pourtant fii Sénégal suñu force de défense et de sécurité yi lu xew ci internet bi dañ koy xam de. lu xew ci réseaux dama ne sociaux sous-marin bi ñuy def ci net beeg réseaux sociaux laa bëgg na nag. mais ñoom dañ koy xam de. ba tey comprendre fi mooy bëgg a waxee dama ne la. oui waratuñu nekk ci net beeg di sous-marin dañu war ne fës ne fàng ñëpp xam ne ñi ngi fii ba xam ba ñëpp nga xam ne ñi ngi fii ba képp ku am problème ci net bi ak réseaux sociaux nekk sous-marin. voilà war ñu nekk sous-marin dañu war ne comme ni nekkee dans la vie réelle foo tourné gis leen. donc ci internet ak réseaux sociaux yi aussi Sénégal yi bu connecté war na gis police Sénégal war na gis gendarmerie Sénégal xam ne bu deful lu jaarul yoon police ñi ngi fi dinañ ko jàpp wala Sénégal yi bu am problème xam ne war naa dem site web bu police wala compte réseau social bu police ou gendarmerie pour dénoncer la ma fa xew. donc sous-marin bi nañ ko bàyyi. te ne fàng pour Sénégal yi gis leen. di la gërëm bu baax di la sant Ndiaga Gueye ma fàttali yow yaa jiite ASUTIC di association sénégalaise des utilisateurs des technologies de l'information et de la communication mbokk téléspectateurs yi yéen tamit di leen gërëm baax di leen sant ba suba incha allah.